kii ñu toogal nag mooy maa awa yéen ñëpp ngeen xam ko gën koo xam ci maa awa page muy koo xam ne yàlla daf koo may lu rëy ci alxuraan kaamil yi ma yor dinaa tànn tey ci ñii nga xam ne ay nitu alxuraan lañ toog ci jotaay bi jox kenn ku nekk benn kaamil ibil fu la neex ci page yi yow numéro rek lay xaar ci yow nga wax ko mi ngi nii toog mu wax la ban aaya moo tàmbalee page boobu. am nañ fi nag ñeneen ay Mohamed Tine di ngeen joomi mbokk yi topp leen ma rek yéen. aywa kaamil yi ñoo koy jox koy jox kaamil. may ma jàll. macha allah. Kébéra ni nag damaa bëgg ñu jël page bi baax Oustaz Cheikh Gueye bisimilah imaam Cheikh Gueye. sëñ Cheikh Awa Balla Gueye imam. page rek ngay wax numéro page rek laa soxla ci yow. page rek laa soxla. ginnaaw Mohamed. ñu teewlu. page rek laa soxla ci yow page. bul wax dara lu dul page neel numéro page rek numéro 500 nangam wala numéro 300 nangam. kon mi ngi jël kaamil di ko séddale ay kilifa. ñoom ñooy tànn seen bopp page bi ñu soxla. numéro page rek laa soxla numéro page. numéro page kese. sëñ Abdou Khadir numéro page rek laa soxla. numéro page bi rek bii nii numéro bi suuf bokk rek léegi numéro 3 wala 4. ku nekk yaay tànnal sa bopp page bu la soob nga wax numéro page bi ñu teewlu mbokk yi lan mooy xew. su sa yaram tàngee sax soo ko waxee numéro page bi ba mu wax la aaya bi mu tàmbalee nee ko aaya page bi si topp. page bi si topp tëb naa ñaari page bu la neexee yaa xool ni ko bëggee rek. continuer ni 11 ni 12 ni 13. bu la kon na ñëpp déglu. bismillah kon bëgg naa ñu jox ma fii page bi fexe leen ba page yi ñëw fii nii moom war na ko ginnaaw fexe leen ba page bi ñëw fii. maawa mu ni la numéro 4 ban aaya la tàmbalee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. na écran yi tàkk écran bi dimbal leen ñu ci juri bi. laaj ko bi si topp. bi si topp. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. bi ci topp. وإذ قال ربك للملائكة إني bi ci topp. قلنا اهبطوا منها جميعا. léegi dégg nga boobu léegi soteel su la neexee juróom ci kanam nee na page 10. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا والذين هادوا الله أكبر. والنصارى والصابئين. yéen a koy gis. page 18. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. الله أكبر. Allahu akbar aywa. acca Oustaz ñu dem ci ñaareel bi ay Oustaz a ngi jooy xol bi sedd na lii lu yéeme la ci alxuraan Mohamed acca aaya bi muy tontu teg leen ci seen loxo nit ñi Page gis ko ñaar. aaya baa ngi nii. aaya yi nañ ciy dut baaram aaya yi nañ ciy dut baaram. bu dégg leen waxee bu baax aywa bismillah. aya 177 ah 177 pare nga acca aya 177 na ko jël kaay bi defal ndànk dafa wax teel ana caméraman bi kii la ñëwal dimbali ma fii kaay jël page 177 moom la laaj allahu akbar acca maawa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. moom la page 178 acca أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال يا موسى إني ma xool page macha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ تستغيثون ربكم ما شاء الله. فاستجاب لكم tastaghithuna rabbakum. bi ci topp bi ci macha topp allah. فلم تقتلوهم ولكن الله te bi ci topp ba tey واذكروا إذ أنتم قليل مسلمون léegi tëb naa benn ñaar يريدون أن يطفئوا نور الله. acca macha allah jërëjëf acca sëñ Omar Gueye Badar bismillah page 25 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار page 26 وإذا قيل لهم اتبعوا ما 27
ما ننسخ من آية أو 28 ndeysaan macha allah bul jooy macha allah aca ñu dem ci ku mujj ki sëñ Abdou Khader sëñ Abdou Khader Gueye 367 page 300 macha allah ñu dem baax na macha allah jàngal tuuti alxuraan jàngal alxuraan jàngal alxuraan jàngal alxuraan macha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم allahu akbar maaw mën ngaa dem sa place macha allah ñaareel bi laay dugal ndeysaan macha allah jërëjëf aca jërëjëf maawa mën ngaa ñëw dellu sa place insha allah tàccu leen ma ko bu baax a baax waay allahu akbar taxawal kaay fii ndeysaan jërëjëf yàlla na yàlla barkeel ndeysaan jërëjëf Njaay yàlla na yàlla barkeel barke alquran allahu akbar Cheikh Bachir ku ci dox allahu akbar ndeysaan macha allah allahu akbar Cheikh Bachir ñaareel bi sëriñ jiili wàlliwu laa leen di indil tey def leen ndànk rek yéen ordinateur sëñ jiili bismillah kii lañ naan ordinateur ordinateur lañ ko tuddee léegi yow yaay commandé rek wala Google aywa bismillah